tasab moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale moom ñu bari xam nañ ko daanaka ñëpp a koy def yonente bi daa waxoon ne ku julli ba noppi mu wax subhanallah fanweeri ak ñett wax alhamdulillah fanweeri ak ñett wax allahu akbar fanweeri ak ñett loolu téeméer bu manqué benn la mu mottale téeméer ba laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir yàlla dana ko jéggal bàkkaaram yëpp ak doonte daa toll ne duusi géej gi baat yi nag nga xam ne dafa fees dell ak tawxiid dañ koo sopp lool bala ngaa tasab moom nag ci sam xel rek nga koy waxee waaye boo koy wax saw làmmiñ du yëngatu bala ngaa wax subhanallah dangay wax sama borom yéen na maa dàq lépp lu yellul ci yow ci matadi te mu dàqu na faaw te du sax dàqu na njëkk amuk mbindeef ak teewuk mbindeef ak wéyuk mbindeef dàqu na démb dàqu na tey dàqu na ëllëg nga daal di wax saw làmmiñ subhanallah ba mat fanweer yoon ak ñett bu matee fanweer ak ñett bala ngaa wax alhamdulillah nga wax lii sama borom yéen na maa saxal lépp lu yell ci yow ci mat te mu sax na faaw te du dàqu sax na njëkk amuk mbindeef ak teewuk mbindeef ak wéyuk mbindeef sax na démb sax na tey sax na ëllëg nga daal di wax alhamdulillah fanweer ak ñett te nga yëngal nag saw làmmiñ booy wax alhamdulillah bu matee fanweer ak ñett nga wax sama borom loolu lépp taxul ma jox la li nga yelloo ngir ëpp nga ko fuuf ëpp nga ko jëkk amuk mbindeef ak teewuk mbindeef ak wéyuk mbindeef ëpp nga ko démb ëpp nga ko tey ëpp nga ko ëllëg nga daal di wax allahu akbar ba mat fanweer ak ñett loolu kon muy juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent téeméer bu manqué benn nga wax ne yow sama borom li nga yelloo ci lu xelum mbindeef mën a xam aw làmmiñ mën ko tudd mooy laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir moom benn yoon nga jàpp bu baax nag ne baati wolof yëpp moom ci sam xel rek nga koy waxee bu dee nag subhanallah alhamdulillah allahu akbar ak laa ilaha illallah bi mottali téeméer bi boo koy wax saw làmmiñ day yëngatu